mbokk internet ñu ngi leen share bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen nga di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbalee ak résultat yu demi-finale bu coupe du Sénégal bi nga xam ne premier match bi amal nañ ko ci mercredi bi ñu mën cee jàpp exploit bi nga xam ne kat. les Férus du Foot ñoo ko amal foofee ci stade bu Albouri Ndiaye de Louga ñu daan ci teg dóor yi nag ginnaaw bañ témboo ak Jaraaf jàpp leen 5-3 comme ni ñu ko fësalee kon ñoom ñooy ñetteelu club bu division régionale ñu qualifié ci li ngeen mooy final bu coupe du Sénégal senior après Olympique de Ngor mu ñàkk final boobu en 1963 devant Israël deuxième bi nag mooy US Ouakam 1964 mu gagné final boobu devant Olympique de Thiès selon le doyen Mamadou Koumé repris par RFM et que nag ñaareelu demi-finale bi dinañ ko amal ci jeudi bi Jeanne d'Arc mooy dalal foofee ci stade Amadou Barry de Guédiawaye club bi nga xam ne mooy Mbour Petite Côte ñu ndar ko doxal à partir de 17h GMT. ñu àddu ci jogante yu euro yi nga xam ne ay bés dongo moo ci des mën naa ne sax ñaari fan moo ci des ndax vendredi bii dañ ko war a tàmbali ak Allemagne bi nga xam ne mooy dalal xew boobee sax mooy joganteeg waa Écosse comme ni nga ko fësalee à partir de 19h GMT ci vendredi bi ma rappel leen ki nga xam ne mooy officier match bi mooy que moo koy arbitré mooy Clément Turpin comme ni ngeen ko xamee jàppale bu baax nag dinañ indi coppite nag ci li nga xam ne mooy wàllum VAR bi arbitre bi bu demee ba jël ndogalam nag dina wax ba ñëpp dégg mu indi ay leeral ci ndogal bi lan mooy waral tax mu jël ko bu ko defee valeur supporter yi mën a xam bu baax ak la nga xam ne mooy commentateur yi bu ko defee ñu mën a éviter kat erreur yi nga xam ne daan nañ ko nemmeeku ci wàllum VAR yi ek nag ci wàllum comme ni nga xamee wàllum football arbitre day siffler faute dong de jour yëpp ñëw wóor ko loolee dañ koy aaye képp ko def nag dinañ la carton capitaine dong lañ may mu ñëw waxal arbitre ek en cas exceptionnel mën nañ ko may yenn jour waaye nag maytuñu kat arbitre ay jour di ko wër di contester ay ndogalam. ek Allemagne moomee war a dalal xew bi nag noppi nañ ndax xam ngeen que ci Bundesliga bi ñooy seul pays bi nga xam ne à 100% wala boog à 90% dañuy feesal seen i stade kon voilà affluence boobee lañ xaar ci di stade yi nga xam ne ñoo war a dalal xew moomee Allemagne nag jàpp leen bu baax. ak seen jeune milieu terrain bu ñu naan Pavlovic jàpp leen moom dafa may gaañu ba tax dina uuteekat jogante yu euro yooyee jàpp leen kon kii nga xam ne mooy joueur bu dootu mu mooy Emre Can moom moo koy uutu comme niñ ko fësalee ek nag kii nga ne mooy Didier Deschamps bu soxandikoo ci sa Parisien amul benn wóolute ci kii nga ne mooy William Saliba naam def na saison bu mu exceptionnel foofu ci Arsenal waaye moom kat nee na dafay am wóolu ci duo bi muy Upamecano ak Konaté de Liverpool ak sax ñooy tàmbali seen joor bi ñu war a amal si lundi bi face à l'Autriche. ek Kylian Mbappé nag mi ngi prévenir les Allemands mu nekk dañoo utali foofee nag bu ko defee ñu bind seen ab taarix ginnaaw gi ba mu jëlee lii nga xam ne mooy coupe du monde teg ci Ligue des Nations contrat boobee kat lu ko yitteel lool la xibaar boobee Sport Bild moo ko fësal. Dani Carvajal ci benn waxtaan bu yaa ba mu doon amal moom nag ci kàddoom nag àdduna ci futur coéquipier bi mooy Kylian Mbappé mu ne nag li nga xam ne mën naa ko seedeel mooy que benn joueur benn mi ngi au sommet mondial kon joueur bu xarañ ci li muy amal waaye nag li mu koy souhaité mooy que bu mu def benn yoon euro bu baax et nag voilà talent bi am na xamee nañ ko nag mu soog koo wane au mois d'août pour tëlee ci Real de Madrid et que kii mooy Messi nag. mu ngi indi ay tontu ci kookee di Kylian Mbappé bi am na jàpp na ne lii nga ne mooy euro bi nag moo gën a metti wala boog ñenn ñi jàpp nañ ko moo gën a metti lii nga ne mooy mondial bi mu ne nag voilà mu koy fàttali ne équipe yu sud américaine yi bi nga Messi fa la dëkk ñoom kat ay concurrent lañ ak équipe yu européenne yi comme ni nga xam ne ñooy jëlante mbagg ci final mondial yi comme ni nga ko fësalee mu ne nag bu mu fàtte benn yoon moom mi mooy Mbappé Argentine mooy 3 fois champion du monde Brésil 5 fois champion Uruguay 2 fois kon rien à dire ñoo teg tànkkat ci joŋante yooyee kon kat loolee la muy final mooy que ñoom seen compétition boobee di Copa aussi voilà nag am na niveau waaye nag comme ni nga wax mooy que ku ci nekk kat da ngay waxee mën naa ne da ngay promouvoir fa nga nekk kon Kylian Mbappé foofee lay wax waaye Lionel Messi tontu yooyee la ko indil la ek ci waxtaan bi am na sax doona ko amal ko kii di la Pulga le meilleur joueur au monde moom kat xibaar na ne kat Inter de Miami mooy doon dernier clubam bu fa bawoo dina tekki ay godaasam kon ñaari légende yi am na def nañ lépp ci football nag voilà bientôt kat voilà ñu mettre fin à leur carrière comme Ronaldo ni mu ko fasile woon
tey Lionel Messi fësal boobee ci ESPN ek nag kii nga xam ne mooy Mourinho moom aussi doon amal benn waxtaan lim fësal ci làmmiñam mu ne joueur bi nga ne bëggoon na ko recruter du keneen ku dul le petit bu ne le petit nag mooy Lionel Messi bi nga ne mooy le meilleur de sa génération c'est indéniable ek nag mu def jàngat mën naa ne jàngatam ci leen mooy Europe bi nan la nar a doxee mooy que ñu naan ko prédiction kon José Mourinho mu ne vainqueur bi moom mooy Portugal dëkkam évidemment ek nag deuxième mooy que vice champion d'Europe jàpp na ne mooy Angleterre soulier d'or mooy ki dàq dugal jàpp ne mooy Harry Kane ek meilleur joueur bi mooy Jude Bellingham waaye yemul foofee mu ne ballon d'or bi ci at bi ki nga xam ne moo koy jël jàpp na ne mooy Vinicius Junior ndax moom moo gën a jekkandi ak i performance am moom yoroon na Portugal mu gàdd fa loolee di Europe bi kii nga xam mooy Fernando Santos mooy le nouveau sélectionneur d'Azerbaïdjan comme ni nga ko fësalee ñu wax as le foofee ci France li gën a fa seene xibaar président bu Lille bi mooy Letang moom kat dëggal na ne kii mooy leen yoroo ak Jonathan David attaquant canadien boobee dinañ quitter club bu LOSC boobee ci été bi ba tax na voilà ñoom am nañ bon de sortie waaye ci kaw nag ñu teg ay koppar yi nga xam ne moom lañuy sàkku ci club bi ek beneen doomu français bi mooy Youssouf Fofana moom nag dina quitter AS Monaco bu suxandikoo ko ci kii nga xam ne mooy Fabrizio Romano jàppale nag Paris Saint-Germain nag mi ngi taxaw mi ngi dem mi ngi jekkal taxawaayam bu ko defee kat ñu mën ko dalal ek ñu utali foofee ci Angleterre kii nga xam ne mooy Philippe Coutinho ak Aston Villa nag amal nañ déggoo pour dakkal contrat bi doxoon seen diggante naam abale woon nañ ko foofee ca Qatar kon kii nga xam ne mooy doom brésilien boobee dina doon benn agent libre ek buñ mooy doon utile ca dëkkam di Brésil ek mu engagé wu ak club bu ñu naan Vasco da Gama. léegi lépp yem na Tottenham ak kookee di Ndombele amoon nañ déggoo aussi dakkal contrat bi doxoon seen diggante moom pour rappel ñu ko doon jëndee lu mat 60 millions d'euros mu baaw foofee ci Olympique Lyonnais atum 2019. waaye kat voilà gisuñu lu mucc ay wone fa xar kanam bi nga xam ne moom lañ ko doon xaaree Chelsea nag voilà mi ngi ci waxtaanee ak doomu colombien bi nga ne mooy John Duran ma ngay doxal nag foofee ci Aston Villa dañoo bëgg mu ñëw dooleel seen attaque boobee boo defee mu ñëw dirante mbagg ak ku ci mën ni Nicolas Jackson ndax kat kooku di Lukaku Chelsea noppee nañ ko jaay ku teg lu ëpp 45 millions d'euros di close am ek Chelsea moomee sax amala nañ déggoo ak benn jeune brésilien bi mooy Pedro Lima jàppaleen comme ni nga waxee here we go Fabrizio Romano moo fësal xibaar boobee moom nag benn latéral droit la muy doxal foofee ci Sport Recife ci D2 brésilien boobee kon moom voilà nag bu fa utalee nag dinañ ko abale foofee ci Strasbourg bi nga xam ne jàppaleen Blue & Co mooy que kookay di Todd Boehly ñoo moom club boobee ba tax na moom dina fa wéyalee carrière avec bu fa wanee boppam nag buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano mën na doxal ci Premier League bi club bu Nicolas Jackson boobee waaye seen attaquant bi am na ëllëgam leeragul muy Armando Broja doomu albanais boobee nag moom aussi mi ngi xaar à ce que club boobee mën ko jaay mu mën faa quitter ndax gisu fa boppam nag club bu ci mel ni AS Monaco ñu ngi yëngu pour mën ko dala waaye pour l'instant voilà nag dafa guñu benn waxtaan ak clubam boobee di Chelsea waaye xibaar boobee des na ko toppandi ak club bi mooy Leicester City bi am yéegaat nañ ci li nga mooy Premier League bi ginnaaw gi Enzo Maresca ba mu fa quitté utile ca Chelsea ngir na si pexe xool ba xam koy wutu kii nga xam ne mooy Graham Potter bi nga xam ne yoroon na Chelsea sax moom benn candidat favori la bu ko defee mu ñëw utu ko seen banc. foofee ci Espagne buñ suxandikoo ci Marca kii nga xam ne mooy Kylian Mbappé moom dina ko présenté foofee ci Santiago Bernabéu voilà le 16 juillet bu ko defee voilà lépp mën a yemb mu ñëw saafonte ak supporters yi comme niñ ko fësalee waaye nag day doon après Euro bi et Carlo Ancelotti moom nag mi ngi wax si li nga xam mooy prochaine saison bu merengue nan lañ war a doxee ak ñëwu yenn ci ay joueurs lu ci mën ni Mbappé Endrick ak Demo Kroos mu ne nag voilà waruñu changer formation dong waaye ay idée ak ki doxalinkat dina ñasipe xool ba xam lan la ñuy indi lu yees kookee di Dani Carvajal ñëwaat ci mbiram mu ne ëllëgu kookee di Nacho nag mu ne xamul lan moo nekk ci boppam lan lay def waaye li leer ba leer dina jël temps laata mu jël ndogalam ndax liñ fa sulom buy soxandikoo ci Marca Real da ko proposé kat benn atu contrat. ñu bàyyi Real addu ci club bi nga mooy Barça bi nga xam ne aussi ñu ngi ci ay jafe-jafe jàpp leen bu baax une crise financière sax la ñu fësal. ndax quotidien catalan bi nga xam ne mooy Arab moo fësal xibaar boobee jàpp leen Barça dafa war a fay nag
ay salaire yéena ci ay joueurs ek nag koppar yi nga xam ne nag moom la ñuy séntu bu ko defee lépp loolee mën a yemb néew fa ci noonee nag ñoom dinañ dem lebi lu mat 100 millions d'euros bu ko defee kat ñu mën a fay joueurs yi nga xam ne amal nañ leen loolee di salaire kii nga xam mooy Nico Williams moom dàqul benn yoon nag wala boog dàq na utile ci Premier League li nga xam ne moom la bëgg comme bébét bés buy quitté Athletic Bilbao mu desandi ci Espagne ek nag benn rêve ultime la am benn rêve dong la am mooy mu doxal ca Barça xam nañ situation financière bi moom lañu dund métti na waaye xibaar boobee des na ko toppandi buñ soxandikoo ci sport ñu wéyale xibaar yi kii nga xam ne mooy Gennaro Gattuso bi am na dañ ko dàqoon ca Marseille moom nag amal na club bu bees comme ni nga ko fësalee dafay utali nag foofee ca Croatie benn club bi am na moo terminé 3e ci saison bi génn mu iyo ci Hajduk Split jàpp leen bu baax moom xaatim na fa nag ba 2026 buñ soxandikoo ci kayitu xibaar yi ak transfert bu Chelsea buñ mooy dina takk suuf nag club bi mooy Al Nassr ak Juventus Turin amalaguñ déggoo nag buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano kat buñ moyul kat transfert doom polonais boobee dinañ ko annulé ak Thiago Motta léegi officiellement moom mooy doon nouvel entraîneur bu Juventus Turin ak jàppaleen moom am na expérience club bu ci mënee Genoa Spezia boole mu def fay jaloore yóbbu leen ci Ligue des Champions bi kon moom dina utile waat ci club bu mythique biir mooy club bu vieille dame bi contrat boobee nag dara dem ba 2027 pour le technicien de 41 ans ak beneen technicien bi mooy Paulo Fonseca moom nag liñ fësal mooy doon nouveau manager bu AC Milan bi am na ñu ngi wër kan mooy utu kookee di Pioli kon moom kat bi am na mi ngi woon foofee ci Lille kon dina signé ci bésiñ dugg nii buñ suxandikoo ko ci kayitu xibaar yi contrat boobe avec les Rossoneri nag mu dara dem ba 2026 ak nag mu am benn option de prolongation. Le champion du monde ci atum 2006 muy Alexandro Nesta xam ngeen ne léegi moom aussi entraîneur la jàpp leen bu baax moom aussi dafay wéyale nag carrière am ak club bi nga xam ne mooy Monza comme ni nga ko fasee am na expérience club bu ci mën a Inter de Miami atum 2017 ak club bu ci mën a Frosinone moom mi nga xam ne mooy le technicien italien ek foofee ci Allemagne ñu wax as lëf seen ab xibaar ku ñu naan Benjamin Sesko bem club yu bëri bëggoon nañ ko waaye doomu Serbe bu boobee dafay am wóolute ci club bi nga xam ñoo ko may chance muy RB Leipzig contrat bi nag dafay dem ba juin 2029 kon moom dina wéyle carrière am foofee ci Allemagne ak club bi mooy Bayern nag devrait signer le japonais bi mooy Hiroki Ito bi am na yéen ci club bëggoon nañ ko lool waaye ñoom bari nañ seen ay jéego ndax clause bi nga xam ne kat Stuttgart moom la doon sàkku mu yegg ci 30 millions d'euros nekk ñu ci xalaat dañoo soxla défenseur yi kon ñoom kat loolee yem na ek bés ñuy dugg nii kat lépp dina mën a antu ek bu ñu naan sax Bayer Leverkusen ñoom aussi voilà nag ñu ngi coonu dalal espagnol benn mooy Alex Garcia benn bokkul naam ci Europe bi waaye wane na boppam foofee ci Girona jàppaleen bu baax moom kat ci bés yi ñu dugg nii dina utile ci club bu Xabi Alonso boobee ek nag transfert boobee ñu xayma ko ci 18 millions d'euros comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi Pape Demba Camara bi nga xam ne voilà nag benn portier la utali na ci Valenciennes comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi ak dossier bu Papa Daouda Diong moom benn mooy le joueur formé foofee ci académie Darou Salam jàppaleen bu soxandikoo ci xibaar yu tàggat militaire bu U17 boobee nag naam Chelsea moo ko jënd de waaye jàppaleen dina utali nag foofee ci Strasbourg benn durée de 5 ans kon juróomi at la fay doxal. et que club formateur am boobee dina laal ay koppar yu takku ci transfert boobee lu mat 1,2 million bu ngay xayma ci franc CFA ay milliards la di dem. ñenn ñi nag ni nga ko jàppee mooy que voilà naam nag lu baax la ndax bu demee Chelsea mën na bañ a am temps de jeu ak talent bi am nekk na ci moom bu demee nag ci Strasbourg voilà nag bu Vieira dina am plus de temps de jeu. kii nga xam ne mooy Mahmoud Trezeguet bi nga xam ne mooy joueur bu Égypte bi ginnaaw gi ba ñàkkee CAN bi face au Lions de la Teranga ci atum 2021. Sadio Mané daa ñëw ba tiim ko mu nekk vraiment looy mer voilà looy jooy ndax kat yéen remporté ngeen li nga mooy CAN bi lu mat 7 fois alors que ñun kat guleen ñu remporté lu ni mel kon Sadio Mané noonu la ko doon defalee. que l'international sénégalais benn mooy Cheikh Kouyaté se dirige vers la Turquie d'après D-Sport kon milieu sénégalais bu ñaar fukki wala boog bu fanweeri ak ñeenti boobee nag voilà dina utile ca Turquie club bu ñaan Trabzonspor benn moo terminé 3e ci Super League bi kon ñu souhaité que bonne chance. kon gaa ñi mal foofa xibaar yi di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.